Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kay ñu ànd ceeg Alaaji Ahmed Aidara. bismillah upp day baax na ci laax bu tàng de ñeneen ñi ne déedéet tribune yéene kaa ne en tout cas waa mbedd mi de waaw tax nañ nag mbir mi nooy la rue de Serleto waaw parce que nag léegi couvre-feu bi de 11h ci guddi la 5h du matin loolee kay léegi ramasse la dama ne tere bi nga xam ne nag maanaam moom la kilifa yi doon tere de waaw gars yi dañ koo football tegee ko ne la ilaha illallah te loolee nag ca ndorteelu mbas ma la pandémie bi weeru mars laa la wax waaw parce que nag gis ngeen ne Kaaru Njaay jël Jóob ak ay gox yu bëree bëri kon fii ci biir réew mi de ñaxtu gi manifestation yi waaw loolee nag moom moo tax ba ki nga xam ne moo gën a nekk kilifa ci réew mi de daal di dellu ginnaaw te yàlla yéene kaay gi ne ginnaaw na gars yi ba ñu rajaxee réew mi kon waaw caxataxatee rëkk bi waaw Aly Ngouille Ndiaye de daal di ne xam le ne couvre-feu bi léegi nag dana gën a nooy ne nañ ko yombal dama ne la 11h ci guddi la jàpp 5h du matin 23h 5h loolee de léegi ramasse la ramasse tribune yéene kaay ne dama ne mbedd mi ci boppam kon moom moo tax mbir mi nooy Le Soleil yéene kaay ne ko déedéet nguur gi ci boppam moo nooyel mbir ma ci wàllum état d'urgence bi la ak couvre-feu ba 24 heures yéene kaay ne état d'urgence ak couvre-feu waaw boole ca transport ba parce que Aly Ngouille Ndiaye de ak maître Oumar Youm daal di nañuy baatrewaat na kon carte ga vox populi ne dëgg la parce que tere bi nga xam ne tere woon nañ ko nit ñi ñuy dem ak dikk ci diggante région yi de waaw loolee kon dindi nañ ko te yàlla restaurant yi daal dinañ koy tijji salle de sport ya tijji nañ ko waaye baar yi nga xam ne kon foofee la ñuy jaay sàngara de ak plage yi géej ga loolee moom dañ koy tere ba léegi ni la de vox populi ne ca jamono joo xam ne nag maanaam doomu jàngoro ji de ma ngay dox doxam askan wi ñoom ñi ngi kontaan di jubilé allahu akbar le quotidien yéene kaa ne ginnaaw manifestation yi de tere yi nga xam ne kon maanaam dañ ko doon tere noonu léegi nag dindi nañ ko mbir ma dikk na kon te waxtoon de waaw parce que Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé waaw nee na feebar bi ci boppam kon léegi nag maîtriser nañu ko dem beeg dikk bi kon léegi day dooraat couvre-feu ba de léegi nag nooyal nañu ko direct news ne waaye nguur gi daa dellu ginnaaw wala nguur gi ci boppam kon dafa déglu nag ñaxtu yi nga xam ne kon moom la askan wa doon ñaxtu critique yéene kaa ne dama ne nguur gi daa dellu ginnaaw laa la wax waaw ci pression boo xam ne kon askan wee ko lal ci ndoddam di pression populaire ba ginnaaw aw guddi goo xam ne kon réew mi nañu koo jaxat-jaxatee nguur ga dellu ginnaaw Seydou Gueye ci la ko dañee yéene kaay ne loolu amul benn manifestation taxul te nguur gi dellu ginnaaw Seydou Gueye ne waaw Abdoulaye Diouf Sarr ci libération yéene kaay waaw nee na feebar bi ci boppam kon moo commencé dellu ginnaaw alhamdulilahi rabbil alamin tribune yéene kaay ne xibaar bi Abdoulaye Diouf Sarr kon joxe léegi neex na de dig ba passé nañ ko yàgg na Mohamed Diagne ci yéene kaay Cheikh Mbacké Guissé ga nekk ca ministère éducation nationale de nee na fukki jàngalekat ak juróom ñoo am kon doomu jàngoro jëlee nee na gis nga bis bu année blanche amee waaw ñeenti téeméeri junni ci ay xale yoo xam ne bu demee nee na leen dugal 6e ndaare sëy duñ xët ci classe yi de boobee benn ñaar xale yi nga xam ne tam maanaam dañoo waroon a redoubler de dañ leen di dàq maanaam di taali waaw bu année blanche amee looloy am Thierno Bocoum de ci Vox Populi nee na boo leen bëggee dëgg Macky Sall ak nguuram gi leen dañoo lajj ils sont échoués ci weeru nu mbas mi la te loolee kenn mënu koo dindi la wax dañoo lajj waaye Moussa Adja yamu ca parce que Thierno Bocoum de waaye nag xeex bi day continuer de ngir rawal suñu bakkan ak suñuy jege ñaale dëgg la enquête yéene kaay ne jóge ci avion daanu ci sareetu mbaam de la nguur gi def ca état d'urgence ba ci ay mesures yi ndaw Moustapha Diakhaté ci 24 heures yéene kaay waaw ne sénégalais bi ci boppam kon moo dul nangu ab jimboori ci boppam di ko jiite te ku bëgg a dee na weexu Moustapha Diakhaté yemu ca ndaxte nee na yow lan mooy ndeyu ak fi réew mi toll ngay jënd ay ngànnaay yu ñuy doore ay arme de répression jëndee ko ay milliards ay chars de combat yu armée bi la ngir xoxotal sa askan wi laa la wax Moustapha Diakhaté ne loolee rek day mandargal ne gis nga Macky Sall nguuram gi tasaaroo bi nga xam ne kon feebar baa ngi koy tasaaroo ci biir réew mi seen ngañ nekku ca laa la wax xoolal ñoru leen sax Vox Populi ne en tout cas waa CNRA de waa Sen TV de leen tuumaal ne ñoo doon ruux askan wi la ngir ñuy gën di taal réew mi mbaadu di woote à l'insurrection les si ko yéene kaa ne dëgg la waa CNRA day waa kër Bougane Gueye Dany la ñu tuumaal moo taxit waa tey média googu ci tribune yéene kaay waaw nee nañ buñ demee ba am kàcc ak ñàkk bu rasu lëkkaloo problème am na ci réew mi de su waa CNRA waxee ne waa Sen TV gi la ñooy woote ngir ñuy taal réew mi te loolee ay kàcc la laa la wax nekkul dëgg parce que Sen TV nag bi couvre-feu bi commencé ba léegi ni la jamonoy 20h ba ca 21h journaliste yi gis nañ leen dañuy ànd kilifay nguur gi la
attaque der yi waaw nekk sur le terrain di def direct boobee ba léegi ni lee te CNRA waxul léegi nag lan mooy nday waa CNRA toog ba heure bii di doog a def seetlu gi bëccëg ko guddi boo xam ne moom la sénégalais laa lay wax nii ne dee tëj bi ñu leen tëj ni lee dootuñu ko nangu ñu génn ci mbedd mi ñu bëggoo wéer waa Sen TV waa D-Média yemuñ ca ndaxte nee nañu Sen TV de sori noonu lool nekkum ndéef ay safara yu doomu taal muur pour di xaar ba yu mel nii am ñu bëgg a taal réew mi déedéet yéen waa CNRA xanaa yéen a ngi fàttali ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 2011 keroog ba askan way kaas ci courant bi doon coupé suba ngoon ku dégg bëccëg te Ndakaaru ñaajal joobu ati biir Sénégal gi yëpp jour boobee nga xam ne média wu Sénégal yëpp muy rajo télévision yëpp a doon def direct laa la wax bëccëg ba bëccëg guddi ka kay waaye jamono joojee CNRA ana mu woon yéen waa CNRA li ngeen bëgg lan la pour ñu def abbas spécial ci xiiroo ngaayoo ba am ca Amérique ndax George Floyd mi dee taayi leen ko ñun la xew ca Amérique duñ ko def taayi leen ko doo yor sa góom bu tol ni pono di lijjante piccu jàmbur source aane non Babacar doo dem docteur Cheikh Sadou soxna de ci l'Observateur waaw nee na boo leen bëggee dégg dëgg mooy doomu jàngoro ci nguur gi dañax nañu ko sànni nañu ko de évidence yéene kaay ne waa su ko sim day en tout cas jël nañu ay mesures de ca Covid ba maa la ko wax yemuñ ca parce que nag Yugo Sow ak waa këram di waa su ko sim yooye waaw nee nañ ña nga xam ne ñoo fay liggéey ñëpp ci clients yi ak prestataires yi waaw mesure barrière yara nañ ko respecté de évidence yéene kaay ne neexal bi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy neexal politique yi de waaw sëriñ yi nga xam ne ay politiciens lañ dañoo mer Cheikh Bara Dolly ak Alaaji Malick Gueye ak toroxtaange gi au conseil nekke ngeen ne da ngeen a mer ndax ñi Macky Sall fal ni lée loo leen mer askan wee leen gën a mer fop ndax seen pétrole bii ngeen bëgg a lekk parce que suul gaz moom du ko teree xeeñ génn kaso du tax ñu fàtte faux billets te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree mën na tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.